Daaru Bakhoum TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay sant di la sa wàccuwaay. waa Daaru Bakhoum TV ñoo ñëwoon fii pour ñoo xam seen dëkk bi ñu fay nekk ak nu muy doxee quoi parce que c'est la première fois ñu fiy ñëw. kon daanaka bu ñu fi ñëwee rek ay yitte moo ñu fi indi tamit moo tax. waaw ngir bëgg a xam nag la moo xew seen dëkk bi ak nu muy doxee ak la moo xew tey lépp lañ bëgg a xam quoi waaw. kon ñu ngi lay jox kàddu bi nga wax ñu la xew fii nii incha allah tur bi nan la. Moustapha Fall. Moustapha Fall. waaw bisimilah jox nañ la kàddu yi. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Daaru Bakhoum TV ci seen teewaay di leen sant bu baax ci déplacement gis nañ yitte ji ngeen jox bis bi ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax bis bi nag dara du sabab bi lu dul ni ko murit yëpp di defee xam ne Serigne Touba suñu yaakaar tey ak ëllëg moo am ndam loo xay si fuñ toll war nañ di ko sant ak di ko ca delloo njukkal loolu mooy sababu bis bi. mbokk taalibe yi nga xay si ñoo fi nekk di julit di mbokki taalibe àndandoo doon benn ngir delloo sëñ Touba njukkal ci bis bi nga xamante ne si ndam li nga xay si am na ko ci liggéey bi mu doon liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala loolu moo waral ñuy jéem pour di ko delloo njukkal ci ndam loolu noonu moo tax ñu taxawal bis boo xëy ñu ngi koy tuddee sant Serigne Touba fii ci Touba Kër Maxaali Kan ànd ko doomi Kër Maxaali Kan yëpp leneen la ca topp moo di kàddu gi ñu ngi koy jël ci turu chef de village bi di Serigne Moudawa Kane ak mboolem notable yi dëkk bi yëpp di leen wax ni ci turu Moudawa Kane mi borom dëkk bi ñu ngi sant mboolem ñëpp ñi fi teew ak yéen ñi nga xamante si wax dëgg yàlla gis nañ itte ji ngeen jox bis bi waaw. waaw ci sëñ léegi bu ñu bëggee xam nag jàngi ñi togg. Daaru Bakhoum TV. ñi jàng fële. suñu kilifa yi di jàng fële. ak la mooy nekkoon seen yitte tamit. ci jàng bi quoi. ak guddi maa bu yëpp. lu fi nar a xew. bëgg nañ kaa xam ngir incha allah. waaw xam nga ni sant moom saa boo ko déggee rek alxuraan moom sëñ Tuba wax naa léegi sama biir wax ni la sant sëñ Tuba la ñuy def te sëñ Tuba doon na koo xay si léppam alxuraan la ak xasida kon ndaje murit ku ne xam na ni alxuraan ak xasida mënu faa ñàkk loolu moo waral bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci kaamil yi di jàng dem ngeen fa ba gis ñiy jàng kaamil yi bernde yi tamit soxna yi bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci ñu ngi ci liggéey bi waaw loolu ànd kook waa dëkk bi yëpp ak mboolem fu doomi dëkk bi nekk daal ñëpp ànd doon ñëw taxawu bis bi ni ma leen ko waxee woon sabab bi du dara lu sant sëñ Touba rek waaw sëñ Touba daal lañ ciy sant waaw. waaw sëñ bi kon xam naa bu ko defee. dañ leen mujj bàyyi ba ci kanam. waaw incha allah après ñëw yëgal yeneen partaaxal yi. jërëjëf waaw incha allah baa ñu bàyyi rek. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. yaa Binta ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. yaa Binta ginnaaw bi ñu ñëwee fii tey waa Daaru Bakhoum TV ñoo fi ñëwoon tey te cant gi nga xam ne moo nekk fii Kër Maxaali nga xamante ne ku ci nekk xam na cant gi pas-pasam ak taxawaayam mu mel ne ay ndaw ñoo ko sos waaye yéen ñi nga xamante ni yéen suñuy waajur booba léegi yéen a ngi ciy gunge booba léegi taayiwun kon ndaw ñi am na loo xamante ni sawar gu ngeen ci am yéen gu ko raw war nga ko cee am ci pas boobu ak jaayante gi nga xamante yéen a ngi ko jaayante doon ay mag waaw ñoo ngi ndaw yi waaw ñoo ngi leen di ànd ak yéen ci bis bi noonu la di leen sant di leen gërëm te xam ne gone yi moom xale yi moom am nañ jàmbaar lañu daanaka xajaluñu mag ñi ci programme bi xajaluñu leen seen doole du seen jëf du seen dara maam dañoo nekk seen i waajur rek jiitu seen kanam waaye seen taxawaay rafet na bi ngeen fekke ak bi ngeen fekkewul macha allah ñu leen ciy sant ci bis bi di leen ci gërëm di leen ci masawu coono yéen waa Daaru Bakhoum di leen sant di leen gërëm di sant xale yu góor yi di sant góor mi sama doom di ko sant di ko gërëm di ko décorer ndax moom du tàyyi du bàyyi suba ngoon bëccëg mi ngi daw lépp ndax bis bi baax ci la leen di sant nag di leen ci gërëm waaw jërëjëf yaa Binta mu mel ne kaddu yi gàtt na wante tamit am na solo lépp ci kaddu cant lay doon ndax kaddu cant moom daa ëmb lépp ci pas-pas bi nga xamante ni moom ngeen nekk fi ci waañi mu mel ne ku ci xam ne programme metti na diis na waane boobu yéen ay mag ngeen te saa su nekk yéen a ngi ànd ak gone di leen gunge ndax coono boobu noonu yéen a ngi ko yëg wala yéen mbégte ngeen ciy dund coono bi maanaam duñ ci yëg leen ndax suñu xale yi duñ ko yëg ci wàllu xale yu góor yi suñu doom yi duñ ko yëg ci suñu goro yi dañ leen di won yoon wi rek ba nee ne bu ñu fi nekkulee ñoo fi nekk taxaw suñu taxawaay ndaxte du bis bu ne nuy mën a dem wala nuy mën a ñëw ñu leen di koose rek ñu fi ñu teg suñu tànk ñu teg seen tànk jërëjëf waaw jërëjëf yaa Binta jërëjëf bëgg na lool jaajëf